ba léegi rek yéen a ngi seen émission le débrief dañuy ànd ak yéen rek ñi lay demee nag ak moom chroniqueur ak commis mi nga xamante tey jii moo nekk présentatrice su ko defee rek dañuy ànd ak yéen nag jëm si deuxième point bi nga xamante nag moo nekk yeewi askan bi ak ki nga xamante moo nekk wàllu mu nekk nag man moom dama si reetaan sax parce que mënuma comprendre yow nii àndoo leen si li nga àndoo leen ba depuis élection yi ñëw élection législative yi ngeen teg di ànd ngeen jëm si département ba moom loolu boobu ban jàngat nañ si am ànd nañu si biir mais ànd nañu si biti. c'est-à-dire il faut que ñu wax sénégalais yi ne cette coalition là coalition de circonstances là te coalition bi man damaa jàpp ni il faut qu'il communique bien pour mën a expliquer les sénégalais la nature de cette coalition. gis nga code électoral. élection dafa am loi bu ko tëgg muy code électoral. gis nga élection législative yi. benn vote la te vote bi dafay compter double. dañoo ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal dañu am coalition. coalition bi mooy dans les départements yi nga xamante ni Yewwi amul fa représentant ils vont partir ci bannière Wàllu Sénégal. avec les personnes de Wàllu Sénégal. ci yeneen département yi nga xamante ni Wàllu amu fa représentant dañuy dem ci bannière Yewwi Askan Wi avec les membres de Yewwi Askan Wi et de Wàllu Sénégal. comment est-ce possible tey man mi nga xamante ni maa ngi à Pikine exemple je donne un exemple maa ngi à Pikine bokk Wàllu Sénégal ñu ni man je suis leader de Wàllu Sénégal léegi Pikine non ñu ni Pikine amul liste Yewwi Askan Wi amul liste Wàllu Sénégal liste Yewwi Askan Wi la am léegi ñu ne ma comme yow léegi noonu la dañ lay yóbbu fi nga xamante ni moom mooy liste nationale man ma dem liste nationale su ma demee liste nationale je dois battre campagne pour Wàllu Sénégal dañu war a voter pour Wàllu Sénégal maintenant su ma ñëwee dans ma commune wala dans mon département élection bu amee ñaari bulletins yëpp daf fay am day am bulletin Wàllu Sénégal day am bulletin Yewwi Askan Wi maintenant man mi nga xamante ne investir nañ ma au niveau national ci Yewwi Askan Wi comment je vais dire aux gens de voter pour Wàllu Sénégal su ma voter pour Wàllu Sénégal au niveau du département de Pikine je vais sanctionner Wàllu Yewwi Askan Wi. effectivement te alors que yow yaa ngi Yewwi Askan Wi. c'est un peu compliqué. gis nga élection yi. dans tous les départements dans tous les bureaux de vote liste yëpp a fay nekk. liste yi Wàllu Askan Wi Wàllu Sénégal dafay nekk. liste Yewwi Askan Wi dafay nekk. liste beneen ak beneen dafay nekk. maintenant di nga ñëw ci bureau de vote nga fekk fa ñaari liste muy liste Yewwi Askan Wi ak liste Wàllu Sénégal. alors nga xam ne ñoom ñaar ñëpp tey jii. koo si voté rek yow doo xam. léegi ban ngay voté voilà. yow ban nga war a voté. la question est que parce que boo voté benn compte la xam nga élection locale yi ñaari vote lañ doon def. am na ñoo xamante ne ñetti vote lañ def. exemple Thiès ñetti vote lañ def. loolu 3 votes la mais bii benn vote la compte double. compte double vote bi ngay voté parce que recto la ak verso. recto bi foofu la liste nationale bi nekk verso bi foofu la liste département yi nekk léegi si je vote pour Wàllu Sénégal je sanctionne Yewwi Askan Wi au niveau national. non ça va être compliqué. ça va être très compliqué moo tax ma ne leen c'est une coalition irréfléchie et circonstancielle man loolu laa leen wax. coalition de dernière minute la. kan moo nekk ci ginnaaw coalition boobu je ne sais pas ñenn ñi nee nañu Abdoulaye Wade maître Abdoulaye Wade la. ñeneen ñi nee nañ Karim Wade la mais man je doute fort que Karim Wade ak Abdoulaye Wade soit au courant bi ñuy taxawal bi ñuy taxawal coalition bi parce que tey booy coaliser da ngay coaliser au niveau national.